tay mu mel nu tay mer yum bu se genn toubay ablaye saw mo duggu sen biri xol dala sen xel ablaye saw ten bu tay bu neex mom nga may nu rol gëla man na rek marul ñepp lay xëccio waxal seri mari ndaw ku mos di deet da nga mos di waw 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 bay baboy ku ñak baak do ro ci ten deugula afrin yambulen wel sen dom ñew na wel lay saw ñew na waw moy domi sa ginala danang hey danang yolo makki sallu wolu bu def la ci xolam te muy deug saf nga magni saf nga ndaw ni li la yalla dogal cheri mari ndaw awu buru kërëm man de bëgg na la blay saw waw yow la makki yen yen bi ci nangu doko hey yaay jamba yagi bay sawar billahi wallahi bay sawar yow yaayi jambar ñun de wolu nañ la ablaye wilan domi ney abdoulaye saw wilan bu nga jappé ba tay bayyi wo Ibrahima Wandaw, dika jale tous les leaders de Kaffrine.